Assalamu alaykum wa rahmatullah. Donc man la Aymir Ossambe, je suis représenté l'association CS d'Aradi bi yeungu ci walu Zawiya Seydi Hadji Malick Sibou Paris. Ma ñew fi nak and fek samay papa ak samay tante yi nga xamni ño nek ci daaira mutahabbina fillahi bu Paris. Gam gi nga xamni ñu ngi koy def ren muy 3e édition gamu secteur Grand Ouest bu fraternité tidiane de France. En 2011 lañu ñëk def première édition bi à Poitiers, defaat ko 2012 à La Rochelle. Donc cette année ñuy def 3e édition bi mu nek nak une occasion pour nous de regrouper toute la fraternité tidiane de France. En fait nous n'œuvrons que pour le bien de la tarikha tidiane en France. Ce qui grandit Cheikh, grandit Maudo, grandit Baynas, et nous on essaie juste d'intégrer cette rythmique pour essayer de prendre un peu de grandeur aussi. Donc sinon nous le gamme gazo commencé. Donc bi moy 3e édition bi dafa nek nak berebu dajale moko yëkëti à chaque fois buñ ko défé lolo tax timit ñukoy déplacer de ville en ville pour bëgg gëna xamal né amna ay structure tidiane yo xamné existé na en France et qui essaient tant bien que mal de fonctionner bien en fait. صبي سيدنا محمد ألا يا رسول الله يا أفضل الورى محمد الأمين فها نحن في ضيق شديد التراكم فها نحن في ضيق ولم نرجو فارجا سوى الله والهادي لسبل المكارم أنا صبي سيدنا محمد صدقت على ما قلت في عود ديننا صبي سيدنا محمد يكو صبق سيد الحاج مالك دفرني إلهي فاجعل أهلنا أهل غربة وأهل اتباع سنة في التراحم نعبد عليها بالنواجز مثلما فتبت يداكم أيها العصبة التي برم دار جنينة تسيء برسم البدر سر البرية فتبت يداكم أيها العصبة التي سباينا تسيء برسم البدر سر البرية والدنيا من لدجال سرين منصور ممام خليفة مالك سيبرم فتبت يدا أيها العصبة التي برم دار جنينة تسيء برسم البدر سر البرية فني جلتكنا سامم نينة بابس بدا على دوم بالو تكسرين منصور برم مدكم مدم برم فشلت يداكم بك سما قد أصرتم
من الصدر أدغالا لديكم كجمرتي فأعمالكم خابت وضاعت جودكم وعشتم حياة المهتدين بحسرتي فأنتم مسيئون به وبدينه فلا نلتم فوزا على سوء نيتي تجرأتم أنتم علي برسمي أيرسم نور لا يطاق بنظرتي هو الجوهر المكنون والسبب الذي فلولا ما كان الوجود بخلقتي كدفني أنك جسك ينن وأرواح كل المهتدين به غدا من السخي أنوارا لكشف جنتي سرين منصور نينا من الأنبياء والمرسلين وغيرهم من المؤمنين الروح أصل نشأتي فمن لم ينل من صحيبات ملحظا وعاش شقيا كافرا كل دعوتي سبايب قربانينا فهذا رسول الله والسند الذي شفاعته ترجى غدا يوم رهبتي برم دار دي جسنا ينن فهذا رسول الله والسلم الذي به يرتقي الأبرار صيرا لحضرتي فهذا رسول لبرية كلهم سعادتكم وفوضهم عين رحمتي باي سرين حبيب سوين ينن فهذا رسول الله والمنبع الذي فيوداته تجري إلى يوم نفختي فهذا رسول الله وأكمل الذي فما رمقت عين شبيها لروعتي كدفني يالنجسك ينن فهذا رسول الله ترى العين مثله من الخلق والخلق فأكبر آية أمن مام أسياد بوك تي دايره متحابين في الله بنك تولوز مان ماي سين سكرتير جنرال suñu président mi ngi tuddu Alhadji Saliou Niang wa xam nga olaf yi dañ koy wax nan mbolo moy doole et tamit ñuy wax ci arab aussi ni al jamaatu rahma manam mbolo mo gis dal yermande la donc ci kaw lolu ci lañu biñu manam mi ngi juddo ci walu li nga xamanteni moy fraternité tidiania de france ci la juddo ci kaw lolu après ñu daldi créer ay secteur yo xamanteni dafa am sud ouest est ak centre ak yenen secteur yi après ñun nak ñu bolo ci suñu biir manam Bordeaux Limoges ak Poitiers ak yeneen dëkk yi nek ci sud-ouest yëpp bi moy 3ème édition bi ñuy def à chaque fois ben gamu ko xamanteni ñatt at yi ñu ko def yëpp nak Seigne Habib mo ñu ko défal lolo waral li dal wax dëgg yalla donc ñëpp diko rafetlu itamit parce que dana permettre ñi nga xamanteni xamanté wuñu won ci yeneen dëkk yi parce que ñun ñëpp ci réunion yi ñi préparer gamu yëpp ci Skype lañ koy défé donc yalla def na légui nak tabarkallah ñi ngi dañu permettre ñu dajé di mëna sa fonté inshallah itamit li itamit yalla bu mu yam ci benn bi rek yalla na yoy man na amit dewen yalla nañ ko yalla may bañu mu inshallah ñu mën ko défé Toulouse bu neex yalla bokku yi assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di ñaan ngeen nangul nu sunu ziar du ngeen ma nangul wa ñu nit nangul nañu leen yalla ñu yalla bolé nangul ñi ngi leen di ndokkel ci guddigi tay jéggelu ci dog dog yi ak doxalin bi ak ni mu nara def doomu adama dañuy wax ni bëgg waruko tan nit waruko mam waxon na ni turidu rabbana muridun wa urid wa la yakuna rabbi ghayra ma turid yow yalla so bëgge ma bëgg bo bëgge te bëgguma li nga bëgg
bëgg ay am suma bëggé te bëggo du am kon so bëggé suma bëggé nga bëgg ciéré ju neex ci la diw daqé am dé wërna mani nit moy yakamti bay am namu namam wala bëgg bëggam waye mam sidi hadj malik téré won nañu ni ko xamul sa dembu xamo sa ëlëk ta sa tay tuuti nga ci xam doy tanne boy tanne rek togn sa bop sidi hadj malik neena wa khayr wala takhtar فكيف اختيارنا فإن مغبات أمور تغيب على آخر الأنفال وخلال سداوين بفكره moy wa khayr way ala akhir al fas en hu wa khayr dama dem italie wa verona may waxtan ma dilen waxtana duggu ci malaka yek yalla yowmal khiyamak ajjanak safara avec du tang jir ma dem ba fiix ba defani ma ci ne ci dewon sama aksi rek ñu def délégation ñoo bala nga dem ci salle bi ñu gis la ma daal di aksi ni bismillah ñu ma daal li la doon ñaan rek si mooy dégg nañu waara te bi dégg nañu waxtaan bi waaye xam nga ñun samaam yóbbu nañu aljanna ba pare wallahi wax nañ dimbale ñu rek buñ fi yowmal xiyam buñ ñu safara buñ ñu ñu kon baax na motax bi gay ne ala akhiru anfasi dayum bi fikrihi mani kon buñ ko fi anfasi waaw aja fa khayr kon wa khayr waaw dama wax ni ku jaay xam xam ba ag ci sayyid al-hadj malik da ngay taxaw morom ñep billahi masuma gis nit ku am xam xam ba dab sayyid al-hadj malik ma ngi tuddu pap samba ma ngi dekk boitié ñew fi ci cadre gamu gi nga xamni mom ñu organiser chaque année di moy 3e édition bi Poitiers moko jëk ay Rochelle top ci ñu ñew fi ngir bok ak bok talibé yi guddigi inshallah lepp ci jëmi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dundal tarikha bi dundal diiné ñun biñ fi nekké depuis 3 ans ku nekk da ron liggéey ci xadaram mais ñu gis ni xadara yi do na bax trop buñ bëggé def lu reuy dina jar ñu dajalo ñun ñëpp nekk benn parce que buñ dajalo wul nekk benn amana ku nekk di nga liggéey lu goy bu am solo waye deug liggéey bi dina dess tuuti lol mo taxone nak ñu né képp kuy tidiane ci secteur Grand Ouest bi muy ñessène bi muy bu droit ci waawon muy ñun ñëpp ñi nga xamanteni ñoo aju gis Cheikh Lamat Tidiane yoon la fim tolni ñom ñëpp ñu dagalo nek ben japp hadara bi def ko lepp rek ngir jëm seen nage ak jëm Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lol mo waral secteur Grand Ouest ñu aju nak ci fraternité Tidiane de France fraternité Tidiane de France aussi lol moko taxa jox ñun depuis 2008 dans le cadre des activités de la CES coalition pour l'entraide et la solidarité daraji dafa am ben projet da zawiya bo xamne ñu ngi ciy liggéey Seydi Mohamed Mansour radiyallahu anhu mom mo ñu joxone projet bobu nenu nanu def tout ba am bërepp bo xamne ñoko momal suñu bop ci Paris donc projet bobu aujourd'hui dafa nek projet France yep parce que notre idée c'est de faire tout pour que Tarikha Tidiane am kër fep bép grande ville bu nek en France mo am fa kërou bopam donc projet la bo xamne ñu ngi ciy liggéey et ñu ngi ci invité képp ko xamné rek Tarikha Tidiane ñor na la bép julit sax dans le cadre général donc ku ci bëgg ben information bu mëna don mën nga ma contacter bo contacter membre responsable fraternité Tidiane timit dina la jox information yoy ñu ngi leen sante di leen gërëm Yeah.
Khalifa bisamane na wakana ya muruhu musarjuhu
Sagan, Jim Abakar, Sagan, Jim Abakar,
magal jigen yu magal si baba keur jigen yu magal cheikh khalifa mo jara magal wa bordo ñokay magal cheikh khalifa mo jara magal wa bordo ñokay magal a baba keur ñe ngi liggé yal seydi may yene ngi liggé yal seydi may tax kuy liggé yal seydi may bis boy faatu dal ngay melaw melaw yow ji kaw fera man bu ñu jatte mo jall no I'm going to go to the hospital.